dégg bu baax a baax suma frère Ama Baldé parce que moo ñu jox opportunité bi bàyyi ay soxlaam bàyyi ay yitteem ñëw ñu foo en tant que jeune ñu béggee bu baax a baax donc suma frère la ñoo bokk Pikine ñoo bokk ki ñu bëgg muy sëñ Bamba xam nga donc man su ma waxee ba pare fa ma remercier ko parce que mënoon nañ ko woo aussi mu bañ a ñëw nañu bokk ñun ñëpp ñun waa Pikine ñëw Kaffrine après fas yéene ñibbi incha allah jaajëf moom nag suma rakk bu baax la suma xarit la suma frère la dañoo bokk suñu sëñ Tuubaa vraiment ah. waaw loolu dafa leer. waaw góor. Ama tey Seck sa mbokk sa xarit sa rakk ngeen tasewaat fii di football ban impression moo waral lii tey. mais kontaan rek kontaan xam nga dañuy am taw fii xam nga ni ku nekk sa laaf day am sa pat moom jom gëm naan sama pat la comprendre na dafa yàgg jàpp sama combat lu tax ma jàpp ko sama combat guy gi dafa métti mu ñëw jënd billet jënd ticket jënd lépp comprendre na kon moom sama nit la di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm moom damay sawar si mbiram parce que tamit Baye Fall la may Baye Fall comprendre ñu bokk Pikine xam na mu bëgg Pikine safoo Pikine di tiitaroo Pikine kon dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm moom lu mu nekk dañ si nekk mu neexee yàlla. ci sa combat ak Siteu gis nañ am na ñu ci doon dox lan moo tax sottiwul. bon sama combat waale gën a jéem lu maanaam sa combat Siteu. Nit laa damay tooñ yàlla di jégalu dama dem pour ziar yonent bi dem gisee ak suma borom ci kaaba gi ñaan mu baal ma sumay bakkaar su ma paree damay eggali suma liggéey damay demaat ci suma liggéey incha allah. alors Bijou Ngoné Ndiaye dégg nañ ko ñu jël ko ci benn interview ne ko Wally loolu xam nga ci demu màkk Wally bi mu ne comme que dem na fa nga jégal ma ci kàddu yi comme que dem na fa ngir fecc bu dikkee day continuer di fecc. waaw mais man sama liggéey moom tant que maa ngi ci moom lépp lu mu aajoo dinaa ko def bu soob yàlla waaw. mais est-ce que nekkul ni li nga dem yóbbaale ay ñoom Amady Badiane yóbbaale kii ñoom ñaaxarañ demul moo tax mu wax loolu quoi. non Bijou n'est pas comme ça Bijou n'est pas comme ça loolu moom futilité la ñaaxarañ loo man maa ko waxoon ñëw nga France maak yow ba États-Unis maak yow ba Makka. kanamu Cheikh wax naa ko France vidéo yaa ngi fi donc sama promesse rek la tenir. jabar dem na Makka ñaari yoon man maa ko yóbbu Makka waaye man maa ngi yóbbuwaatee am di joxe paas te man dew ma su ma deewee ci instant bi lu may wax yàlla.